mahal asaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. xam naa nag ñi ngi jégalu baax ndax xanaa dañ koy mën a wax rek waaye génne ko dana xaw a jafe ndax yoruñu jumtukaay bu man ñu jàngal leen ci asamaan si biddiw yi ni ñu tëddee. kon dañ leen koy wan ngeen di ko mën a gis waaye ko mën nañoo wax ñuy wax joxe ay tegtal yu leer ci liñ bëgg a jàngale tey muy li ñu tuddee addubul asxar ci asamaan si ak addubul akbar ak li bi yooyu la ñu bëgg a wax. xam naa misaal ko ba képp koo xam ne génn nga ci asamaan si teen boo xoolee da nga gis yi ñuy wax, ndax xam-xam la boo xam ne dañ koy mën a jàngale nit ki mën koo xam fu mu jëm yóbbaale ko ba ilaa yawmi diini ba keroog muy sob sunu borom. loolu moom du sensé ndax loolu alxuraan jàngaloon nañu ko. yàlla su bindee asamaan si bind asamaan yi bind suuf yi pour nit la, pour nit man cee jàngate man cee xamee kawte fu suñu boroom ak capacité am maanaam dooleem ak bind gi mu bind lépp te yilif lépp ak not lépp te kenn jàppale ko ci wala mu yaxee bi xalqihinna te sonn ci te ba ko neexee jële fi loolu lépp indiwaat fi leneen. waaye kon su bindee asamaan ak suuf nit ñi ñoo tax pour ñu ci mën a jàngat. sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. pour loolu man ñëwoon kattanu yàlla ak sañ-sañam ak dogalam ak doole ji nga xam ne ci la bind lépp lu mu bëgg a bind muy al qudra wal iraada ak nameel gi nga xam ne moo tax loola am. waaye yàlla màggoon na màgg na màggaay goo xam ne day mel ni sax jomboon na muy am la leen di am ci wegg la. waaye nag cooberal sunu borom li nga xam ne du tegu ci kaw dara te loolu amut moo waral yooyu. kon nit ki li koy tiim ci kaw muy asamaan yi ak jaww ji ak li fi nekk lépp, suuf si muy taxaw ci ñaari tànkam di ci dox di ci tabax ay kër di ci def ay aajoom, yooyu yëpp ko yàlla bindee pour wan ko kàttama tax pour nit ki man koo ragal man koo jaamu. kon yooyu yëpp nit bi ko yàlla bindee pour nit la, raas la bu nit ki mën a jaar ba àgg ci boroomam ba xolam mën a yëg yàlla, ay organam mën a yëg sunu boroom asa wa jalla. moo tax sunu boroom wax na ko ci alxuraan te loolu lépp tamit yàlla mi ngi ko bind ci juróom benn étape, asamaan ak suuf yi ak li ne ci diggante bi lépp ci juróom benn étape. ay fan la tudd waaye fan yooyu mooy ay étape, nekkul comme bis suñ bis yi fii sittatin ayaamin summa stawaa alal ars. buñ ko waxee mooy ay dawaraatun samaniyatun tawila, ay distance yu gudd la waaye dañ koo tënk ci juróom benn étape. première étape mu am lu mu bind, deuxième mu am lu mu bind comme ñaareel bi njëkk ak bi ko ñaareel ak bi ko ñetteel ak bi ko ñeenteel bi ko juróomeel bi ko juróom benneel nga xam ne jamono bu nekk mu tënk ci juróom benn étape. waaw xalaqa samaawaati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayaamin summa stawaa alal ars. te loolu lépp nit la. moo tax ne ci xam-xamu fëlëg mooy xam-xamu biddiw te mooy li ñu tudde astronome, luñ mën a jàngale la luñ mën a xam la ba nit ku nekk foo dem yu ba ndax loolu nekkul luy sens. lu ci sens rek nit mooy ñëw wax ca loo xam ne demewul noona, comme ni tubaab yi def léeg-léeg di wax ci astronome loo xam ne xaajut bay am. ñiy jàng ci seen école yi di ko gëm di ko topp yàq ci seen dund gépp te du leen wan yàlla du leen wan àdduna. ndax sunu borom moom wax na ne lim bind échec du ci am, yàqu-yàqu du ci am, ak taxaw du ci am.
kon su nit ñëwee bëgg a indi ab échec ci loolu wala ab yàqu-yàqu wala yu mel noonu ngir topp am xelam ak fëlsafa boppam dañuy xam ne kooku moom moo tegul ci yoon moom moo xamul lu bari. sunu borom nee na maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin yàlla ne li ma bind doo gis ak wuute gu ciy am lu dul wuute goo xam ne maa ko def waaye bind dara mu dem ba yàgg ñu gis mu wuuteeg li yàlla bindoon ne nii la ko bindee yàlla ne loolu du am waaw hal tara min futuurin li ma bind tamit du ngeen ci gis échec lu nit ñi gëstu lu àdduna dox ak lu mu yàgg kenn du mën a indi benn échec bu mën a wane ci li yàlla bind. kon yooyu dafay war nit ñi di ko jàngat étape par étape buñ toog rek ñu ne waaye waa ji kat ma nga génne fële ca université Hardufan wala ma nga nekk ca journal nangam wala ma nga nekk ca benn wakaala bi ñu tuddee NASA wala benn wakaala bi ñu tuddee européenne wala yu mel noonu muy wax ci yoo xam ne day dàqwanteeg li alquran di jàngale ba li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam doon jàngal wala borom xam-xam yi kooku dañ koy jël delloo ko wax jooju ndax tegul ci xam-xam. bari na lool nag yu ñu wax yoo xam ne daa nga tegul ci dara nag waaye li ñu bëgg a jàngale rek ci comme noonu ci xam-xamu fële fii ñu taxaw comme ni ma koy waxee xëy na danañ dem ba jëmi jamono danañ ko man nga xam ne lépp luñ leen wax ne leen ma nga ne nga toog fi nga toog di ko gis comme ak guñ fa nag mën nañu wax dafa am li ñuy tuddee addubul asxar ci biddiw yi. lu tax ñu tudd ko loolu addub mooy li ñuy tuddee mëfër raboo ku ne xam na ko ne mu bindoo noonu ñeenti biddiw yooyu dañoo xaw a mel noonu mel nu am ñaari tànk ak genn ak bopp nuroog mëfër ñu tudde ko loolu mu am ñetti biddiw yu ne ci digg bi ñu tudde ko al dubbul asxar waaw am yeneen ñeenti biddiw yu bindoo noonu ñu tudde ko al dubbul akbar ñoom ñaar nag li leen séparé mooy bi ñeenti biddiw yi dafa am ñetti biddiw ci digg bi yeneen ñeenti biddiw yi ñoo gën a rëy amul dara ci digg bi maanaam digg bi dafa fàndaayu dara newu ci. fii mooy taxaw nag di wax bu fekkee foo ma nekk ci réew mi da ngay jàkkaarloo penku jàkkaarloo ak fi jant bi fenk rek penku bi bu dee yaa ngi Touba comme moment bi ku nekk Touba tey seetaan kii bi mën nga jàkkaarloo penku bi ku nekk Diourbel wala faneen foo ma nekk Sénégal jàkkaarloo ak penku fi penku bi rek fii tolloog fi sa karaw bopp yi sax fi karaw bopp baaxoo sax boo taxawee joddu da nga fi gis ñetti biddiw yoo xam ne dañoo xaw a féete sa mbaggum ndeyjoor tuuti fi tàmbalee fi sa dënn bi yem ci sa mbaggum ndeyjoor da nga fi gis ñetti xaw a jëm kaw tolloog fi sa bopp bi karaw bopp yi sax da nga seen lu mel ni ñeenti biddiw da nga ko gis ñeenti biddiw yooyu am na ñetti biddiw yu ne ci digg bi moom la ñuy tuddee addubul asxar ci moment bii ñu toll ci weer wii ñu toll juróom-ñeenti fan ci novembre donc foofu lay nekk léeg-léeg lu ñu gën a dem nag muy gën di teel di génn balaa 22 heures léeg-léeg sax jant bi bu jant bi sowee rek après 20 heures nga seen mu génn mais lu weesu novembre ci ginnaaw danaan xaw a yéex a génn comme octobre ci ginnaaw wala lu mel ni août septembre ci ginnaaw da doon yéex a génn dañuy dem ba ay côté minuit wala lu mel ni 2 heures mais moment bii may waxee yéen 23h11 ñeenti biddiw yaa ngi noonu am ñetti biddiw ci digg bi ñu ngi tudde addubul asxar li tax na ñu tudde ko loolu mooy forme bi sàkkalu loo gis day am forme maanaam macha rakabaka yàlla lu mu bind wutal na ko forme bi mu yore nag ñu xool mu nuroog benn rabu àll moo tax ñu ko turu woowu noonu waaye ay biddiw la bu ñu ne addubul ak asxar ay biddiw lañ. léegi nag ñeenti biddiw yooyu dafa am ñetti biddiw ci digg bi moom lañ ko mën a ràññeelee ak li ñu tuddee addubul akbar waaye bu fekkee yaa ngi taxaw moment bii nga jublu penku fi tolloog sa dënn bi ci côté ndeyjoor settement rek jëm ci sa mbagum càmmooñ fi tolloog sa bopp ci kaw ci fi karaw gi sax da nga fi seen ñeenti biddiw am ñetti biddiw ci digg bi ñetti biddiw yu rangoo ci digg bi ñeenti biddiw yu mag yu koñ kaare mel ni ak jaat maanaam mel ni ak korong
waaw wala mel ni ak rombu jaan am ñetti biddiw ci digg bi loolu la ñuy tuddee adubbul asxar. ci kanam boo ñetti biddiw yi ne ci digg bi nag biddiw bi mujj ci jëm penku ci kanam tuuti da ngeen seen biddiw bu fa fenq moom la ñuy tuddee ashihra maanaam rabbu shihra an najmul yamani waaw moom bu fekkoon da ngaa nekk ca Kaaba ga côté ba féetee rukkunul yamani nga xam ne fa la hajarul aswad nekk biddiw boobu moo lay joxoñ côté Yemen ba tey foo nekk ci àdduna bi foo seeni biddiw boobu côté Yemen la lay jox maanaam sa koñu nday joor boo jublu penku moom la lay jox biddiw boobu fenk gu dana fenk ci kanam waaw ñeenti biddiw yi am na ñetti biddiw yu ne ci digg bi biddiw bi mujj ci jëm penku ci suufam foofu la asihru demaan wala fenk tuuti ci kanam dana génn nag ci kanam tuuti ñetti biddiw yooyu ne ci digg bi boo jëmee ci kaw biddiw bi mujj boo ko toppee am na beneen biddiw bu mu lay joxoñ biddiw boobu lañuy tudde addabaraan moom tamit ab biddiw la biddiw yooyu ngeen di seen nag duñ moroomi suuf si loolu tamit ngeen bàyyi waale ko xel ñun ñëpp ñu ngi dund ci suuf si di ci def lépp nit ñi mbindeef liñ jàpp ci ay nit moo fi nekk ci ay jinne ci ay yeneen ci ay ndundat li ñu bari dëkk ci kaw suuf si biddiw yi ngeen di seen ñu tuuti moo xam biddiw bi war a fenk la mooy shihra wala dabbaraan yi ngeen di seen duñ moroomi suuf si ci genn wet duñ moroomi sax jant bi dabbaraan boobu boo yéegee tuuti da nga seen ab ñëgg-ñëgg lu mel ne saaru ab mi am ñëgg-ñëgg mi na ay biddiw yu dajaloo moom la ñuy tuddee asuraya boo koy xool bu fekkee asamaan si gënoon naa lëndëm da nga koy gis mu mel ni ñii dañ koy xool mu jox leen ñeenti biddiw ñii mu jox leen juróomi biddiw ñii mu jox leen juróom-ñaari biddiw ñii mu jox leen juróom-ñetti biddiw waaye ëpp na loolu waaw juróom-ñaar téeméeri biddiw xaw na koo mat 700 planètes waaw étoile 700 étoile mat na ko waaye diggante étoile bu ne ak moroom ja tamit mat na 50 années lumière mooy juróom fukki at ci ati lumière yàgg nañ ko jàng danañ ci dellusiwaat biddiw yi waaye nag ñeenti biddiw yi nga xam dafa am ñetti biddiw ci digg bi boo yéegee ci kaw ba tiim sa bopp fi féeteeg sa mbaggum càmmooñ ci kaw xaw a jëm ginnaaw tuuti da nga fi seen yeneen ñeenti biddiw yu mag yoo xam ne digg bi dara nekku ci ñeenti biddiw yooyu la ñuy tuddee adubbul akbar ndax lan dafa nekk ñeenti biddiw ba noppi benn koñ bi xaw a jëm penku topp sa mbaggum càmmooñ mi dafay am ñetti biddiw yu farang yooyu la ñuy tudde adubbul akbar mooy bannaatu nax si li arab di wax te ibnu soofi defoon ko ca wayam wax ne fii jumlati dubbi nujumun arbaha tasakkalat fi hayatil murabbaha taduuru xawla al qutbi ka duula bi tusamma an naxsi la daa ahrabi parce que ñeenti biddiw yooyu dafa am ñetti biddiw yu sopp maanaam boo ko seeni ñetti biddiw yooyu dafa xaw a mel lu jëm penku ànd ak ñeenti biddiw yooyu muy juróom-ñaari biddiw ñu tuddee ko bannaatu nax ci beneen biddiw bi féete tuuti jëm côté gànnaar ci ñeenti biddiw yooyu moom moo lay joxoñ biddiw bi ñu tuddee an najmul qutbi kooku ci lañu xamee penku côté gànnaar ipi ba tey foo mën a nekk ci àdduna bi saa boo seenee biddiw boobu xamal ne ci sa côté xamal ne ñu ngi la féete côté càmmoñ bu fekkee yaa ngi jublu penku bu dee yaa ngi jublu fii jant bi sooy mi ngi la féete côté ndeyjoor léegi nag boo nekkoon ci digg àll bi bëgg a xam fu penku bi féete da ngay xool ñeenti biddiw yooyu mu wax nga xam ne mooy adubbul akbar ñeenti biddiw yoo xam ne diggante bi dara nekku fi seen diggante ñoom ñeent waaye ñeenti biddiw yooyu ci benn biddiw bi am na ñetti biddiw yu ci rangaloo loolu moo lay xam ne lii mooy dubbul akbar koñu biddiw bi nga xam ne fi la ñetti biddiw yu rangaloo beneen koñ ba ca des dara rangaloo fa da nga koy séen daw xoolee boo jubalee tuuti da nga seen ab biddiw bu ñu tuddee an najmul qutbi biddiw boobu da ngay tourné ba mu jàkkaaroog sa mbaggum càmmooñ saa boo xamee jàkkaaroo sa koñu mbaggum càmmooñ rek xamal ne sa ginnaaw mi ngi féete gal côté
sa ginnaaw mi ngi féete côté Saloum encore sa dënn bi mi ngi jàkkaarloo côté gànnaar sa mbaggum ndeyjoor mi ngi jàkkaarloog penku sa mbaggum càmmooñ mi ngi jàkkaarloog sow muy Dakar bu fekkee nekkoo Sénégal foo ma ne ci àdduna te seen ko noonu da ngay tourné ba nga xam ne sa mbaggum càmmooñ bi def na ko direct mu baa saratan nga xam ne kon fi mu ne xamal ne fi sa mbaggum ndeyjoor mi féete mooy penku boo tourné rek jàkkaarloo penku kon loolu luñ mën a jàngale la ñu bàyyi xel nañ mul xudd boobu du déplacé daanaka moom bu ëdduy tukki foofu lay féete daanaka suuf si mooy tourné di ko wër xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee xajatul wadaa doon na ko jàngale suuf si mi ngi wër biddiw boobu ci 20 junniy at ak juróom benn waaw xam nga sax sam ne woon na bi muy jàngale ba ak ci xajatul wadaa daf koo junj moom biddiw boobu waaw ke yow mi xalaxala samaawaati wal ard booba fekk na suuf si wër na ba nga xam ne catu suuf si jàkkaarloo naag naj bul xut bu boobu te bi fi yonent bi jógee ak léegi matagul ñaar yu net kon fii ba ñaar fukki net ak juróom benn ci la suuf si door a tollaat ak foofu moo tax yeneen biddiw yi ci asamaan si yëpp dañuy tourné ànd ak suñu jaww di wër biddiw boobu waaye moom du sensé parce que chaque jour ci lañuy tegtaloo pour mën a xam penku xam goxi asamaan yi fan mooy côté ndeyjoor fan mooy côté càmmooñ fan mooy côté soowu fi jant bi soow fan mooy côté fi jant bi fenki moo tax moom amul déplacé xaj na comme ni ñu koy waxee bu fekkonte ne mënoon nañ ko dañ leen koy wan ngeen di ko gis waaye jàngale ci dégg rek du neex a comprendre waaye bu doon ci gis nag xañ na yooyu yëpp danañ ci mas a yegg bu soobee yàlla ba lépp lu ñu leen wax ne leen ma nga nee ndax boo jàngee ilmul falak te mooy astronome xam-xamu biddiw ci téere yi da nga ko war a pratiquer ci asamaan si pratique boobu nag lañ leen doon jéem a defal tey di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaye daal ñu xam ne biddiw yooyu alxuraan daf ñoo jàngaloon ne wa xalaamaatin wa bin najmi hum yaxtaduun biddiw yi dama ko fay def ngir ngeen di mën a tegtaloo di xam fi penku féete fi sowu féete fi ndeyjoor féete fi càmmooñ féete di ci tegtaloo da ci am yeneen i xeeti xam-xam di xam kañ lay taw nawet bi nu mu tëddee noor bi nu mu tëddee jamonoy tàngoor jamonoy seddaay et cetera su ngelaw di ñëw ak yeneen yu bëree bëri xam-xam bu dul jeex la looloo tax yàlla def ko fi yooyu tamit ñu di ko jàngat mu ñuy xamal sunu borom asa wa jàll nit ki di mën a fàttaliku yàlla fàttaliku kooku muy fàttaliku boromam man koo jox ak ragal yàlla pour mu xam ki bind aji bind ji nga xam ne moo bind lépp te kenn dimbalewu ko ci kenn jàppalewu ko ci te telewut te su ko neexee loolu mu bind lépp mu effacé ko ba mu set bindaat lu bees te du ci am benn problème loolu jullit bi da ko war di jàng waxtu nekk ñu ngi yeesal sunu njëbbal ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadim rasul di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.